yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek accusation yi nga xamante ne kii di Madiambal Diagne daal dina koy def hashtag bi nekk homme d'affaires di Pierre Goudiaby Atepa moom nag la mu dal di xam ne moo di kii di Pierre Goudiaby Atepa ne nag dina toj këram nga nekk ca diwaan bu Wakam ak ca Mamel muy kàddu yi nga xamante ne kii di Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu accusé que ne kii di Pierre Goudiaby Atepa dafa bëgg a rajaxe nag këram nga nekk ci immeuble këram ga nekk ca diwaan bu Mamel nekk nag ab immeuble moom Pierre Goudiaby Atepa nag dafa bëgg rek yàq immeuble am bi nekk ca diwaan bu Mamel waaye nag dinañu xool ba xam Sénégal état de droit la waaw wala déet mu daal di koy fësal ci ab communiqué ba ñu jógee ko foofu nag dañuy àdd rek wax ci arrestation yi nga xamante ne rek def nañ ko askan wi nga xamante ne rek ñu ngi doon manifesté wu nag ci kanamu ambassade Ukraine ginnaaw nag réaction yu bëri rek daal dinay tukkee ci boobu lembir ndax ambassadeur bi moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di kontaan ci attaque terroriste bi nga xamante ne rek kenn du ko nangu fenn mbir mu nu mel nag la ñu daal di gis ginnaaw bu ñu gisee ne rek li nga xamante ne moom mooy démocratie faw rek ñu daal di koy exiger niki démb nag ñoom seen jëmmi bopp rek ñu ngi doon manifesté wu nag ngir xeex bu baax nag li nga xamante ne rek moom moo daal di am mu nekk nag mbir moo xamante ne rek kii di Thierno Alassane Sall daal dina ci addu moom nag la mu dal di xamle même bu fekkee ne sax nit yi dañoo ñëw ba ci buntu palais di fa manifesté wu sax amoo droit nag teg leen loxo mbir mu nu mel nag ne nañ daal bokkul benn yoon rek ci liberté ak lii di démocratie ndax nag amul lenn loo xamante ne tey ji rek mën na justifié wu ndaw yi nga xamante ne rek ñu ngi doon xeex ngir souveraineté dellu si fii ñu jàpp leen tëj leen ndax liberté manifestation nekk na mbir moo xamante ne suñu constitution moom moo ko daal di maye te mbir mu nu mel nag yàgg na ci réew bi di Sénégal mu nekk nag kaddu yi nga xamante ne rek dina koy yëkkati ne na nag rupture moom kañ lay am ndax kañ rek la ñuy respecté li nga xamante ne rek moom mooy droit askan wi di kaddu kii di Thierno Alassane Sall ba tey ci wàllum xibaar ba ñu jógee ko foofu nag dañuy addu rek wax ci yalwaankat yi nga xamante ne rek ne meeku nañ leen ca diwaan bu Ndakaaru ñu fekk baax ca diwaan bu Niger ñoom nag ña ngay tabax seen dëkk bopp nag ñu di peek cité Awsa foofu ca diwaan bu Ndakaaru fi nga xamante ne rek foofu lañ gën a ciblé di Ngor Virage ñi nga xamante ne ñoom ñooy yalwaankat yi nag nekk nationalité nigérien ñoom seen jëmmi bopp rek tabax nañu tollu ay 50 baraak yoo xamante ne rek fa la ñuy fanaan mbir mu nu mel nag mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek askan wi ñu ngi cay addu ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy wax rek ci élimaanu jawrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag ni ki tey jii daal dinay amal nag ab conseil interministériel ci infrastructure maritime ak portuaire ni ki tey bi 10 heures jotee moom élimaanu jawrin bu njëkk bi nag daal dinay amal boobule réunion bu ñu jógee ko foofu nag dañuy addu rek wax ci màggalu Touba nag ki nga xamante ne rek moom mooy directeur Aline John nekk ministre de microfinance l'économie sociale et solidaire daal dinay àddu nag ngir rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy dawalkat yi nag ñu daal di def ndànk rawatina rek ci jamonoy wàccay màggal Tuuba nañu boole seen doole assurer kaaraange gi bu ko defee rek ñu vigilant respecté lépp loo xamante ne rek loi la ak règle nag ak yenn comportement yi waaye fexe rek ba nekk responsable mu daal di cay yokk na ñëpp farlu rek yokku tey gi ci kaw yoon yi moytu accident bu ko defee rek ñu sax ci sàmmanteeg sartu yoon yi muy code de la route ak lépp lu mu làmboo di kàddu yi nga xamante ne daal dinañ koy fësal ngir mën a amal nag màggal gu mucc ayib jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar